kanam gi nga xam ne képp ku ko gis rek te xeer di dañ na ci yow àddina àllaaxira de boo séeri yu moo lu muy laaj foofu gis yonent sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw lay ñaanam am gis yonent ca péncam yàlla lay ñaan am gis yonent ci lu dul nelaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wali yàlla yu mat yi danañ ko gis ci lu dul nelaw ak seen bëti bopp ku yu bari dem nañ ba mat mënuñoo gis yonent ci lu nelaw ñu taxoo julli ci yonent def dog bu rëy ci julli ci yonent ñeent fukki junne par bés wala juróom benn fukki junne ba mujj di gis yonent sallallahu alayhi wa sallam de te ñiy gis yonent ci lu dul nelaw Abul Abbas al-Marsi ci la bokkoon ki nga xam ne mooy sëriñi Booseri yi te taalibe yàgg naa mébét jot ma xamab sëriñam kon nag Booseri yi xëy na loolu doon mébét de bu fekkee ni géwante gis ko la doon mébét yonent na ne ku géwante gis ma man nga gis ndax man saytaane du meloo sama melo de wax na ne ku géwante gis ma xal nga maa gis xal nga koo gis balaa ngaa dee wala xal nga koo gis ëllëg ja àlaxira kon nag lu mën a am daal gis yonent moom xew na ci àddina ñu ngi koy gis ñu tànqal ak coow lu ko jarul barki démb rek naa gis nañ Mariama ci benn église di ko yéem ñi naa dëgg rek ñi du dëgg xanaa xamuñ ne ñun saa yu nañu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye duñ ci soowante sallallahu alayhi wa sallam te moom woote wut ak yàlla jaam rek la